asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi am mbégte dalal leen ci seen xibaaru météo seddaay bi nag dina wàññeeku mbokk yi niñ ko daan seetloo guddi gi jàpp bërset bi ci boori sow réew mi température guddi gi nag dana yéeg tuuti waaye teewul peex mi dana des ba léegi ca booru sow jëm boori bëj gànnaar de li ko dalee guddi gi jàpp bërset bi bu ñëwee nag ba ëllëg mbokk yi ci ajuma ji dana tàng bu baax ci diggu bëccëg gi température dana wéy di kawe bu baax ci boori benku jàpp bëj saalum réew mi ak yenn gox ci diggu réew mi mbokk ñu jàll ci leeral xibaar yooyu leen suñu naataal satellite ñu wan asamaan soo xam ne dana leer bu baax ci réew mi tuuti niir nag yoo xam ne dana doxantu ci boori bëj gànnaar waaye asamaan su leer lañ xaarandi ci réew mi taw yi nag dana wéy mbokk yi bu baax ca boori Burkina jàpp Mali wàcc ba boori Guinée ci guddi tey gi jëm nag ba ëllëg ci suba ñu ngi xaarandi asamaan su leer ci réew mi yëpp biddéew yi dana fës mbokk yi ci guddi gi am tuuti niir nag yuy doxantu diggante Kolda jàpp boori Kédougou température yi dana dalee ci fukki degré ak juróom ñaar jëm ba juróom ñett ba juróom ñeent mbokk yi ñu ngi koy xaarandi ca boori Ndar Louga Thiès jëm ba boori Fatick ñaar fukki degré ci li des ci côte bi rawatina Ndakaaru Mbuur ak boori Ziguinchor ñaar fukki degré mbokk yi ba léegi ca boori Diourbel Linguère Podor la jëm ca boori penku nag foofee température yi dana wéy di kawe dana yokk sax buñ ko méngaleeg démb ci guddi ñaar fukki degré ak juróom benn ba juróom ñett la ñuy xaarandi diggante Matam Bakel Tambacounda ak Kédougou donc gox yi penku foofee guddi gi tàngaay lañ fay nemmeeku mbokk yi ëllëg ci diggu bëccëg gi tàngaay bi nag du yam ca boori penku kese dana ñëw ca bëj Saalum waaye tamit ci yenn goxu diggu réew mi ñeent fukki degré jàpp ñeent fukki degré ak ñett muy température bi gën a kawe ñu ngi koy xaarandi ca boori Sédhiou Kolda Kédougou waaye tamit ci diggu réew mi Kaffrine jëm ba boori Tambacounda ca boori penku Matam ak Bakel waaye tamit ca boori Linguère boori sow foofee température dana dal ñaar fukki degré juróom benn ca Ndakaaru fanweeri degré ak benn ca Thiès fanweeri degré ak ñett ca Saint-Louis fanweeri degré ak juróom ñaar ba juróom ñeent mbokk yi mooy température yi nga xam ni moo diggu doomu dana kawe nag tuuti ca diggante Diourbel Fatick Kaolack Ziguinchor jëm ba boori Podor mbokk yi ci tàmbalik semaine ba léegi daanaka tàng bi li ci gën a fës mooy tàngaay boo xam ne ñu ngi koy nemmeeku ci biir réew mi tàmbalee ca bëj gànnaar ak penku waaye tamit ci diggu réew mi jëm ba boori bëj Saalum température yi gën a fës nag ñeent fukki degré la boo ak yu teg maanaam ñeent fukki degré jëm ba ñeent fukki degré ñett ci diggu bëccëg gi guddi gi nag tàngaay bi dana wàññeeku bu baax ca boori sow waaye dana desani nag diggante Matam Bakel Tambacounda ak Kédougou foofee la tàngaay bi di gën a fës mbokk yi li moo gënoon fës ci xibaar yi jox leen dig daje ba beneen yoon ci yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf